tey jotaay bi pour dañoo demoon si benn ñaan bi dem si guddi lañ ko commencé am na journaliste sax ñu ko filmé ñu ànd ak ñoom dem si àll bi dem si guddi 1h du matin jusqu'à 7h du matin ñu ngi si àll bi ñuy ñaan dëkk mu am jàmm nawet dina baax mais day bari yàqu-yàqu boobu ñaan nañ yàlla subhanahu wa taala mu wàññi lu bare si kàttanu yàlla. waaw ginnaaw nawet bi tam ñu ngi si réew bi dina am jàmm incha allah wax bi yëpp coow bi président bi la mais ni ñu dem àll bi ñu ñaan ñu nak séri ni ñu ñaan rey xar yi rey nag yi mais ñu ñaan xar yi pour xar mu fete suñu côté ou bien nag yi ñu fete suñu côté pour ñu xam suñu ñaan yi baax na ou bien kan mooy toog waaw suñu seeti ak suñu yëpp ñu xam président Macky Sall dina toog waat mais su toog na waat coow bi dina bare coow dina bare ba moom dina gagné incha allah si kàttanu yàlla gis nañ loolu. incha allah si kàttanu yàlla sama xar bu baax bi Macky Sall dina toogaat bi encore mais coow bi dina bare problème dina bare waaw dina toog encore ñun ñoo ko wax dañoo gëm suñu bopp waaw ñun dañoo gëm suñu bopp parce que nit su nga gëm sa bopp rek yow war a ragal dañoo gëm suñu bopp. bon li ma wax chaque jour lan la wax waat même si dina gën a gis ma ko tey gis ma ko suba waaw incha allah.